nga ma nag kay lu tax nga mën a sañse lu tax nga mën a sañse lu tax nga mën a sañse yaa mën a sañse kay sa sax waaru na nga sañse risque le ragal du ko def sa ca baax la wara da koy def na nga naat ca mag sama sa ngir yàlla bu la yàq xew bi toog leen ñu ngi gis hôtesse yi toog leen hôtesse yi toog hôtesse nañ toog na ko leen sa place sama yaay yàlla sa jàmm yàlla loolu dégg na Karbala barke yonent bi ci wàññi allo yow mi waa léegi nag léegi waaw journaliste yi waaw dama bëgg ngeen may ñu 10 minutes rek loolu la ñu commencé bés loolu la ndaxte lu ñu fil fii dafa jeex waaw
le temps ngeen koy ndax ba ngeen def seen développement loolu réunion la donc macha allah xam nga yéen seen liggéey dafa am solo ndax yéen xam ngeen ne woon bu nekk mais essayé de vous organiser ngeen taxawal loo xamante ni ngeen mën a am image waaw léegi nag dañoo bëgg yéen ñi nga xamante ni yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk nii bu fekkee 12 personnes dafa am 150 internet 1000 personnes yu seetaan affaire day garaaw léegi il faut ngeen toog jël image journaliste yi ngeen def te yéen a fi man journaliste yi nii yéen a ñu àndal léegi nag yéen ñi tamit seetaan dañuy di jàppale seen nokkat yi ngeen toog seen internet seen fay ngeen bëgg a sonal nit ñi. boole nit ñi ci boppam Yes,